asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki daaray sëriñ Mor Mbàkke Doj. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wa bashiri saabiriin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. waaw lii de wax dëgg xabaar bu rëy ci ñun la, ndax kii nga xam ne mooy sëñ Abdourahman moom nit la koo xam ne kii xawma moroomam ci ay moroomam, xawma moroomam ci ñi mbokkal jamono, ci yittewoo gi mu yittewoo woon xam-xam, yittewoo gi mu yittewoo woon jëfi xam-xamam, ak yittewoo gi mu yittewoo woon jàngale xam-xamam. te loolu nag mooy tax ñu naan diw alim rabbaani la. mu ne koo xam ne kii daal dafa jàng xam-xam bu diine, jàng mu yaatu, li mu jàng lépp mu koy jëfe ci li nu gis, dolli ca di ko jàngale. kon wax dëgg yàlla Abdourahman daanaka seere si benn la, ñëpp loolu lañ koy seeral. nit la koo xam ne kii dafa jaar àdduna, jàppe àdduna ni niñ ko war a jàppee, muy kër goo xam ne gi dañ fay jaar rek jàll, wala jaaruwaay boo xam ne dañ fay jaar rek jàll. musta def lenn lu may li nga xam ne moo tax ñu indi ko fi. wax dëgg yàlla saa boo fa ma saa def rek fekk muy jàng, fekk muy jàngale ci wàllu tasaare xam-xam. man mii rek donte li ñuy gisante barewul, yónnee na ma ci jamono yi benn espèce de carte mémoire, mooy yooyu nga xam ne moom la ñuy dugal ci ordinateur yi, mu ëmb lu bare ci ay téere yoo xam ne yii, wala ay xasida, wala ay ballukaay xam-xam yoo xam ne da ko firi ci wolof. kon nit a nga noonu koo xam ne kii ñàkk ko lu metti la, waaye nag mën nañ rayukaay la itam, ndax moom li nu war rek mooy li nga xam ne ci la nekkoon moom moo ñu war ñun ñëpp. maanaam nekk ci li nga xam ne moom la suñu borom bëgg, moo tax mu indi nu fi ba bañ koy fekki. waaw loolu rek moo am solo. kon képp koo xam ne kii ñëpp dañuy seere ne noonu la sa mbir demee woon, mën nañ laa jàppe comme royukaay yi, gannaaw bëgg xam-xam gi ku ko xamet xamoon nga ne ko woyof la. te woyof it nag ab qualité la ci lislaam, lu ñuy royee nit la ci lislaam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñun ñëpp dañu jàpp ne moo gën ci bindéef yi, daan wax ne yàlla da ko sant mu woyofal boppam. uxiya ilayya an tawaadaau xatta la yabgiya baadukum ala baad, wala xatta la yabgiya ahadun ala ahad. kon daf daan wax naan dañ ma sant ma woyofal sama bopp, di wax ne itam dañ ma sant ma wax leen génn woyof ba kenn du jàpp ne mu gën kenn. loolu itam dañu naan liñ mën a seeral sëriñ Abdourahman Mbàkke la bokk. ko daal mënees naa wax ne ak dundam taxu ko gudd lool, waaye nag li gudd fan dëgg-dëgg mooy dund gu barkeel. du ay at yu bari, waaye dund gu barkeel la. dund goo xam ne gi lépp da nga ko def ci lu neex yàlla, lépp nga def ko ci luy tax xam-xam bu diine yaatu. boo ko dund bu doon sax fukki at baax na, bu doon sax ñaar fukki at, mën nañ ne dund gu barkeel la. kon ak dundam barkeel na. ci kaw loolu am nañ yaakaar ci ne
suñu borom subhanahu wa taala dana ko xare ci àjjana ji gën a kawe. am nañ yaakaar ci ne ña muy fekk ci ay baayam ak ay maamam dana doon seen wéttal, ndaxte te sut seen yaakaar liñ doon yaakaar lépp ci ku ñuy askane ci askan bu baax ci ndey ak baay li ñu yaakaar ci ku mel noonu lépp gis nañ ko ci Abdurahmaan. allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu واغسله بالماء والثلج والبرد وأسكنه الفردوس الأعلى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.